asalaamaaleykum dalal leen jàmm ci Xarala Academy tey ñi ngi ñëw ci lu am solo muy boo bëggee boole ñaari vidéo comme enregistré ñaari vidéo yoo xam ne bokkuñ nga bëgg leen boole def leen benn nooy def léegi ñu ñëw ubbi suñu application di record léegi mi ngi nii mu def fusionner des vidéos mooy fii nga bës léegi comme man dama bëgg boole ñaari vidéo yi damay bës cliquer nii cliquer bi bu ma paree jël ci kaw fusionner léegi ñëw na léegi boole naa leen xam nga bu nekk bu ngeen fàttalikoo fii xoolal comme bii nii dafa nekk bii 3 secondes la bii 4 secondes boo bësee fusionner voilà léegi gis nga léegi 8 secondes lay nekk mu lay wan ni li nga fusionner baax na léegi day enregistré wu directement ci téléphone muy votre vidéo modifiée a été sauvegardée léegi mu ngi si téléphone boo bësee di nga ko xool voilà bu la neexee tamit vidéo boobu mën nga koo partager par WhatsApp wala YouTube wala message wala wifi direct voilà tey li moo nekkoon suñu tutoriel naka ngay def ba boole ñaari vidéo merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel